salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax ziar leen ñu dellu si waat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen ay sarax mu nekk lu am solo mel ni démb nag kenn ci gone yi gëstu xam-xam indiloon na leen lenn luy jëm ci li ñu tuddee xayd mooy mbërëk wala ñu ne règle ci li gaa ñi gën a miin mu mel ni lislaam daf ko jox cër bu am solo moo tax kenn indiloon na leen ko mu nekk lu am solo yaakaar naa xëy na jëriñu ngeen ci bu baax a baax te it mel na ni kii ko doon def Serigne Saliou ni mu ko defee leer na ñaanal ko yàlla suñu borom mu defal ko tawfeex ci barke alxuraanul karim parce que tomb yooyu day am solo léeg-léeg ñu di ci ñëw bu baax ndax jullit ñi di ci mën a jariñu xam naa soo amee jot wala keneen ci njabootug lislaam gi ku ci am jot rek incha allah dina leen defalaat beneen bu jëm ci wàllu googu bu soobee yàlla kon nag dina dellu si ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen ay sarax am na benn image xam naa dinaa wax gone yi bu ñuy monter vidéo bi ñu def ko ci mu doon xale boobu ngay gis maanaam loolu di niroog ay tegukaay yuñ teg seen téere yi xam naa dama ko bëgg a jënd pour sama daara te yónnee naa ndakaaru ki ma ko doon wëral daal nee na wër na ba sonn gisu ko xam naa kon ku xam fuñ koy jaayee rek incha allahu taala bu yónnee message loolu dina ci baax loolu ndax soxla nañ ko ngir daara ji ku gis fuñ koy jaayee rek mu wax ñu ko bu ko defee incha allahu taala ñu mën ko jënd ndax mel na ni ki ko doon wër nee na daal wër na ba sonn te gisu ko kon nag ku xam fuñ koy jaayee rek bu ko mënee bind ci commentaire yi incha allah wala mu yónnee ko message WhatsApp bu ko defee ñu mën faa yónnee incha allah ñu bàyyi ci xel mooy image boobu ngeen di gis muy dem ndax am na solo ci daara ji. kon nag tey seen tabia yi ñu indi dañoo njëkk indi Mariama incha allah bu ko defee Mariama mii ñu indi kat moom tabia bi mu am dafa nekk ndox maa yu la étoile am bi nag nekk mustari mooy Jupiter Mariam incha allahu taala mu bàyyi ko xel moom nag bu góorgóorloo yàlla suñu borom mën na ko dimbali. defal ko jàmm ak teraanga tawfeex waaye su moytuwul nag ñu di ko teg luy niroog ay tuuma wala ñu di ko jam ay baatu ginnaaw yu bari loolu mën na ko yomb waaye bu nga tax découragé wu ci àdduna loolu daal du tee ay mbiram baax incha allah xanaa rek mu fonk sarax yi nga xam ne moom laa di bëgg a wax yii di sarax nag bokk na ci sump mu di ko saraxe baax na lool sax lu mel ni màdd mu di ko saraxe baax na mu bàyyi ci xel incha allah lu mel ni pomme mu di ko saraxe baax na lu mel ni banaana mu di ko saraxe baax na lu mel ni soow aussi mu di ko saraxe baax na lu mel ni suukar mu di ko saraxe baax na surtout bu jaxasee soow ak suukar nag loolu moom baax na lool incha allah fa tabarakallah bu ko defee nag bind daal bismillahi rahmani rahim basmala 1027 fois loolu daal baax na lool su ko bindee nag 1027 daal di bind sallallahu ala muhammadin 92 fois daal di koy boole di ko sangoo ak juróom-ñaari parfum yu amul alcool loolu daal baax na ci moom loolu Mariam bu ko defee nag étoile am boobu nga xam ne moo di mustari mu xam ne bisu dimanche day génn incha allah ndem soob na yàlla midi benn yoon boobu lay génn mu daal di koy bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee beneen bis bi nga xam ne moo ci topp te mooy altine day génn 9h bu demee dina dellu si 16h te mooy 4h. talaata day dellu si 1h day génn 1h laa bëgg a wax benn yoon boobu day génn àllarba nag moom day génn 10h bu demee day dellu si 17h bu ko defee nag alxames mu ngi génn incha allah alxames 8h bu demee day dellu si 14h parce que alxames lay aaye mu xamee ko noonu bu ko defee nag vendredi day génn 11h bu demee mu ngi dellu si 18h samedi day génn incha allah ndem soob na yàlla. samedi day génn incha allah ndem soom na yàlla 8h bu demee day dellu si 3h mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci baax fa tabarakallah bu ko defee boo jógee ci Mariam
da ngay daal di ñëw ci ni nga ko ci waxee sax sidaat ngay daal di ñëw boo jógee ci Mariam yaa ngi ñëw ci sidaat bu ko defee moom mii kat dafa nekk turaabi yu maanaam suuf étoile am di Zuhratu mu taxaw nag ci ñi seen tabia doon suuf ci juróom benneelu position ba bu ko defee moom sidaat daanaka lu mu dugg mën na siiw mun na am maanaam bayre mën na am turu jug wu jéggi dayoo sax waaye nag ay xeetu gàllankoor lu mel ni cat ak yeneen yooyu da koy yomb te it am lu maanaam lu mu mën a dajale ba def ci lu am solo daf koy jafe maanaam xaalisam tasaaroo daal day yomb waaye ala kulli haalin daal na di saraxe dugub ak mboq na di saraxe tamit lii ñu di tuddee ñambi ñett yi daal bu ko dee saraxe baax na ci moom bu ko defee bu ko dee boole ak bind fatiha falaqi naasi bu ci nekk mu bind ko 92 fois bu ci nekk mu bind ko 92 fois su noppee mu bind 92 turu yàlla suñ borom yi 99 yi laa bëgg a wax su noppee 99 turu yàlla yi lay bind daal di koy boole ak 92 yee mu bindoon boole leen ñaari yoon 99 yi ak 92 yi su ko defee mu daal di ko di sangoo ci limu juróom-ñeenti fan loolu baax na lool bu ko defee nag étoile am boobu nga xam ne moo di Zuhra moom Sidaati wax naa ne bisub dimanche 8h lay génn bu demee day dellu si 3h àllarba nag moom day génn incha allah ndem soob na yàlla midi benn yoon boobu lay génn déedéet altine subhanallah altine day génn midi benn yoon boobu lay génn altine day génn midi benn yoon boobu lay génn talaata day génn incha allah ndem soob na yàlla 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h donc bu ko defee àllarba mercredi day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn alxames nag moom incha allahu taala ndem soob na yàlla 11h lay génn bu demee day dellu si 17h vendredi mu ngi génn 7h bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla 14h samedi day génn 11h bu demee mu ngi dellu si 18h. mu xamee ko noonu incha allahu taala bu baax te bàyyi ko xel fa tabarakallahu bu ko defee boo jugee ci moom Sidaati moom mën nga ñëw ci Abdurazaq bu ko defee moom mii kat Abdurazaq dafa nekk hawa iyu maanaam ngelaw la waaye nag étoile bi Zuhal la di aye incha allahu taala samedi bu ko defee Zuhal boobu nag moo nekk Saturne waaye nag ala kulli xaal moom mu xam ne mel na ni dund gu difficile lay dund fi mu ne nii dafay xaw a metti lool ci moom muy xaw di jaaxle parcours bi mu jaar waaye nag parcours boobu loolu yëpp daal na xam ne na fonk rek di saraxe feuille blanche paquetu këyit bi yëpp baax na mu di saraxe kaamilu alxuraan surtout kaamilu alxuraan baax na mu di saraxe sijaada baax na mu di saraxe tàndarma it aussi baax na yii yëpp daal bu mu ci dee saraxe moom incha allahu taala na jàpp ne Abdurazaq yàlla suñ borom mën na ko ci defal jàmm ak teraanga ci barke alquraanul karim bu ko defee daal mën na bind maanaam fekkente ne mën na ko mu daal di bind yusabbihu lillahi ma xam nga ñaar yusabbihu la moo am waaye nag suratu jumaa laa wax yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fi l ardi malik al qudus al aziz al hakim huwa alladi baxasa maam yusabbihu boobu laa wax bu ko defee bu ko bindee incha allahu taala juróom-ñaari yoon la koy bind bu ko defee nag mu boole ko ak suufus xorondom di ko sangoo loolu daal baax na ci moom lool sax juróom-ñeenti fan la koy sangoo bu ko defee nag étoile am boobu di Zuhal nga xam ne moom dafa lëndam lool dimanche day génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala ndem soob na yàlla 11h bu demee day dellu si 18h altine nag moom day génn 8h bu demee mu ngi dellu si incha allah 3h àllarba nag moom day génn incha allahu taala ndem soob na yàlla midi beneen boobu lay génn talaata laa bëgg waxte talaata lay génn midi talaata mooy mardi talaata midi lay génn àllarba nag moom day génn incha allahu 9h bu demee day dellu si 4h alxames mooy jeudi benn yoon lay génn incha allahu mooy 1h benn yoon boobu lay génn vendredi nag moom day génn incha allahu 10h bu demee mu ngi dellu si 17h samedi mu ngi génn 7h bu demee day dellu si 14h
donc kon loolu mu bàyyi ko xel incha allahu taala. boo jugee ci Abdurazaq da ngay ñëw ci Takko da ngay ñëw ci Takko moom Takko nag boo xoolee 420 wala boog tabian bi mu amee moom Takko dafa nekk suuf étoile bi nekk Zuhratu moom mu bàyyi ko xel mu nekk Zuhratu. bu ko defee nag dugub ak mboq war na ko saraxe waaye nag li gën ci moom mooy ceeb ak ñebbe ak këriñ mu loolu daal baax na ci moom lool maanaam mu jël ceeb ak këriñ joxe ko sarax baax na ci moom. mu jël lu mel ni ñebbe moo xam ju weex wala ju xonq wala ju ñuul jum ci mën a doon baax na. mu jël bësi xëy na dina ko xam di ko saraxe incha allahu taala baax na. yooyu mu bàyyi ci xel fa tabarakallahu. bu ko defee it bind lixlaas maanaam junni yoon baax na ci moom su ko mënee di wér di it moom lixlaas junni wala ñaari junni wala ñetti junni lu mu ko mën di wér di it aussi fa tabarakallahu baax na. yooyu yëpp daal bu mu ci mën baax na. bu ko defee nag su mënee bind gi it boole koy di ko wér di baax na incha allah. étoile bi nag 8h lay génn bu demee day dellu si 3h. altine nag moom day génn midi benn yoon boobu lay génn. àllarba day génn 9h bu demee mu ngi dellu si 4h. subhanallah. talaata 9h lay génn bu demee day dellu si 4h. àllarba nag moom day génn incha allah 1h ma baamuwaat ko talaata 9h lay génn bu demee day dellu si 4h. àllarba nag moom day génn incha allahu taala 1h benn yoon boobu lay génn. alxames day génn incha allahu 10h bu demee mu ngi dellu si 17h. vendredi mu ngi génn incha allahu 7h comme moo ay vendredi bu demee day dellu si 14h. bu ko defee kon moo xam ne nag moom samedi day génn incha allah 11h bu demee mu ngi dellu si 18h mu bàyyi ko xel. kon ñu mujjee Sofia Ndiaye bu ko defee kon moom Sophie moomu kat mu xam ne tabian bi dafa nekk safara. étoile bi nag nekk mustari moo nekk étoile am. bu ko defee saraxam nag moom daal na xam ne mboq la déedéet subhanallah. saraxam moom na xam ne maanaam nakka la laa bëgg a wax nakka dugub wala nakka ceeb wala mburu yëpp daal bu mu ci saraxe baax na. wala sondel wala sax mbiskit wala sax laax wala sax ceebu yàpp. waaye nag bu dee laax wala ceebu yàpp yuñ togg yooyu du sedd day xaw a tàng tuuti rek waaye waxuma tàng jër nag. yii yëpp nag bu mu ci saraxe rek baax na ci moom. xam naa bu ko mënee boole it incha allahu taala ndem soob na yàlla ak bind zuyina linaasi hubbu shahwaati min annishaai walbanin walxanaatiri almuxantarati min aldahabi walfidda ba aaya bi jeex daal mu boole ko ak zuyina lilladina kafaru mu daal di boole ñaari zuyina yooyu nga xam ne bokkut. bu ko defee bu leen bindee ñoom ñaar ñëpp ba noppi rek incha allahu taala su ko defee mu di ko sangoo limu juróom-ñeenti fan bu ci nekk rek mën na ko def 313 fois. bu ko defee incha allahu taala heure bi nga xam ne moom la étoile am boobu nga xam ne moo di mustari di génn mu bàyyi xel ne dimanche midi benn yoon boobu lay génn. altine 9h bu demee day dellu si 4h. talaata day génn incha allah dem soob na yàlla 1h benn yoon boobu lay génn. àllarba nag moom day génn 10h bu demee day dellu si 17h. alxames 7h lay génn comme moyen bu demee day dellu si 14h. vendredi day génn 11h bu demee day dellu si 18h. samedi nag 8h lay génn bu demee day dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla 15h. kon ñu yamani fii ba beneen yoon incha allah bu ko defee ngeen xaarandi rek ba suba ñeneen ñi ci des incha allah dinañ agsi ci ñoom bu soobee yàlla ñu bàyyi ko xel incha allah yal na yàlla defal jàmm ak salaam ci barke alquranul karim bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam
jërëjëf alhamdulillah